أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaare bu baax di am mbégte ci ñëwaat ak yéen ci seen silsila bi ñu doon def ci saxaaba yi ridwanullahi taala alayhim ajmain ak seeni ngëneel ak seeni manaqib mu mel ni fiñ ci tolloon mooy ci ñaareel bi tey ñetteel bi dañu ñëw fas yéene indil leen lenn ci li nga xam te ni bokk na ci li indi jafe-jafe diggante kuréeli lislaam yi li indi jafe-jafe diggante ci kuréeli lislaam yi ndax ku ne xam na ni yonente bi alayhi salaatu wassalaam bi mu fi jógee ci la Abu Bakrin ñëw radiyallahu taala anhu toog ci xilaafa gi bi mu fi bàyyi ko moom rek mu bàyyi ko fi ci faatu goo xam te ni faatu gu naturel la maanaam feebar mën na ko fay jële waaye du rayuñ ko te kenn histoire ak moom li nga xam ci histoire ci ku joteeg moom mooy ñi bañoon a joxe asaka te xeex naa ak ñoom bañ dellusiwaat joxe asaka ginnaaw bi Seydina Omar ñëw bi ñëwee nag radiyallahu taala anhu am nañu ko meree woon lool ci naafiq yi ànd ak lenn ci majuus yi ñu bon a bon ñu fekk ko fa muy jullee faat ko faat gu yéeme gu metti waaye teewul biñ ko faatee bi mu xamee ne day faatu boole na mbooleem ñi nga xam te ni ñoom la wóolu woon ci xilaafa gi wax lañ ñu tànn seen ginnaaw bi lañ tànn Seydina Ousmane radiyallahu taala anhu Seydina Ousmane toog ci xilaafa gi moom it ci ak mujjam it la ko yonente bi alayhi salaam xibaaroon ni ko da nga dem aljanna ci fitna ak musiba moo xam te ne këpp sa kaw ba mu ko waxee li mu wax mooy allahul mustaan daal di ñaan yàlla bu boobaa mu def ko shahid moo tax keroog bañ ko waree bëgg koo rey daf leen laaj ni leen ndax dama def lu tax ñu war maa rey ñu ne ko déedéet dañ laa bëgg a rey rek ñu embargo ko cercle këram faat ko faat gu metti gu ñaaw fekk ko muy jàng alquran ba deret ji tuuru ci kaamil bi ginnaaw bi ñu jaayante ak Seydina Ali radiyallahu taala anhu jaayante ba nag ca la fitna yu bari amee ndax biñ jaayante Seydina Ali rek fa saasa rek comme Seydina Muawiya dafa nekk mbokkum Seydina Ousmane radiyallahu anhu ajmain mu ni moom daal ginnaaw Seydina Ali doon na ci xilaafa gi daal faw rek mu atte mbokkam mi ñu reyoon mi Seydina Ousmane ndax doomi baayam la ñoo bokk Banu Umayya Seydina Ousmane daal ñi ko rey faw nga atte leen man bañ a lu ma la xilaafa gi sax boo ñu ma nga nekk xalifa ndax jaayante na ma yow waaye sama mbokk mii ñu reyoon tam nekkoon ab xalifa ñu rey ko rey gu ñaaw gi daal bu ma sayoon nga atte ñi ko rey te ñi ko rey ñëpp ñu ngi ci biir sab armée ci lañ nekk Seydina Ali ak waa këram daal ne ko loolu moom bañuñ ko bañ ñoo atte ñi rey Seydina Ousmane waaye liñ bëggoon mooy bàyyi ba xilaafa gi dëgër ba coow yi yëpp weesu lu ñuy atte ñu doog koo atte ndax naam ñi ko reyoon am na ci ñoo xam ñi sama biir armée bokk samay sordaal waaye nag ginnaaw bañ ko reyee lañ dugg sama sordaal ci ak njuumte rek xëy na waaye nag su ma bëggee génne leen ci biir armée bi rey leen atte leen dana indi gàllankoor ci xilaafa gi mbokk yi lii rek moo dox seen diggante ñoom ñaar te loolu Seydina Ali radiyallahu anhu wa karrama wajhahu la tax mu wax ko mooy sukkandiku ci yonente bi alayhi salaam ndax yonente bi alayhi salaam bañ ko waxee ni ko naafiq yi ci sa biir rey leen génne leen weer leen yonente bi alayhi salaam dafa wax ne du ma ko def mukk ndax su ma ko defee ñu ni Muhammad ma ngay rey ay àndandoom ma ngay rey ay saxaabaam kon Seydina Ali ginnaaw yonente bi alayhi salaam moo bañ a rey ay naafiq ngir bañ ñu ni day rey ak njabootam kon ñi nga xam ne ay jullit lañ nekk ci biir kuréelam rey Seydina Ousmane ci ak njuumte mu ni moom daal du leen atteegul léegi day bàyyi ba yëf yëpp leer bàyyee lépp suñ borom ba xilaafa gi dëgër ba topp gi mat sëkk su leen di at du leen atte Seydina Muawiya tamit déedéet loolu mënut a nekk
waaye li wér ci histoire mooy Seydina Muawiya musta xëccoo ak Seydina Ali xilaafa moom li mu xëccoo ak moom rek mooy atteb Seydina Ousmane donte loolu nag juum na ci ndax njuumte la mooy comme Seydina Ali mooy xalifa bi da ko waroon bàyyee mbir mi rek ndax Yonent bi alayhi salaam dafa bëggoon ñuy topp ki nga xam te ni moo jiite jullit yi njuumte loolu nag du njuumte lu war a mën a tax ñu koy xas wala ñu koy saaga ndax njuumteel ijtihaad rek la Yonent bi alayhi salaam moo waxoon ni saa yu ngeen farloo ngir génne atte ci lislaam bu ngeen ko jotee ba atte ba nam amee mu am ngeen waxee ko noona yàlla tawfeexal leen ci am ngeen ñaari tuyaaba attey coono ba tuyaabay coono ba ak tuyaabay atte bi ngeen jot su ngeen ca juumee nag comme ni Muawiya def nga xam da cee juum su boobaa am ngeen benn tuyaaba muy tuyaabay coono bi ngeen sonn ba génne atte boobee kon ginnaaw Yonent bi alayhi salaam moom mi nangu Seydina Muawiya juum moo wax ni am na tuyaaba kon naka la ab jullit di ñëwee di ko saaga mbaa mu koy xas mbaa mu koy laan tam bokk ci saxaaba yi moo tax am na benn waaye bu baax dañ ko mos a laaj ne ko Seydina Muawiya luy sa gis-gis ci moom mu ni ko moo gën mu ni ko Muawiya day suuf si nekkoon ci bakkanam képp moo gën a Umar ibn Abdul Aziz mii ngeen di tagg daan ni ko xanaa xamoo ni Yonent bi alayhi salaam nee na sami allahu liman hamida Muawiya ni rabbana wa lakal hamdu xanaa xamoo ni Yonent bi alayhi salaam tànnoon na ko def ko amir def ko gouverneur xanaa xamu leen ni Yonent bi alayhi salaam ànd naag moom guerre Xunayn ak yeneen guerre naa ci ñëw ci kanam xanaa xamu leen ni Yonent bi boole woon na ko ci ñi koy bindal am na ñu ni bind wax yu sax la woon wala kulli xaal Yonent bi bind loo na ko kon loolu woon na ko kon kooku ab saxaabi bu màgg la bu tedd moo tax al-Jarraax al-Muusili nee na dama dégg benn waaye laaj al-Mu'aafi ibni Amraan di ko laaj ni ko yaa Aba Mas'ud ayna Umar ibn Abdul Aziz min Muawiya ibn Abi Sufyaan Muawiya ak Umar ibn Abdul Aziz ku gën nee na mu ni ko mu mer lool ni ko saxaaba yonente yi kenn du natt kenn ci ñoom ni ko saxaaba yonente bi alayhi salaatu wasalaam kenn du natt kenn ci ñoom Muawiya saxaabi la jalil saxaabiyun jalil te Omar ibn Abdul Aziz du ab saxaabi kon bu leen tëkkalee te mukk daal ni ko Muawiya day bindkatu yonente bi la woon alayhi salaam xaritam la woon àndandoom la woon waaye ab goroom la woon waaye kum wóolu woon la ci waxyu bi lii ma lay wax min ci ash-Shari'a lil Ajurri al imaamul Ajurri téeréem bi ñuy wax ash-Shari'a min ci niki noonu al Amash muy Suleymaan ibnu Mahran waxoon naa fi ay wax yu ma waxoon démb nit laaj na ko ni ko fekk boobu dañoo tudd Omar ibn Abdul Aziz di wax ci ak maandoom biñ waxee bàggal al Amash daan ni cay ay bu ngeen fekkee woon Muawiya jamonoom kon de da ngeen xam ni Omar mii ngeen di tudd Omar ibn Abdul Aziz mii ngeen di tudd Muawiya tollul fenn Muawiya ñu ko Abu Muhammad loo ci jublu ci ak laay bi rem wala muy déedéet ci ak maandoom loolu mi ngi ci as-sunna lil imaam al-Xallaal rahimallahu al-jamii Yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon na ni fitna dana am diggante Ali ak Muawiya waaye teewut bi mu waxee ni fitna dana am seen diggante teewut ñoom ñëpp ay jullit leen jàppe doonte Seydina Ali moo ci gën a jige dëgg Seydina Ali ndax moo gën Muawiya te Muawiya waxal na boppam loolu nee na Seydina Ali moo ma gën nee na Seydina Ali moo ma gën te moo ma gën a yeyoo xilaafa gi te du ma xëccoo moom ma xilaafa Seydina Muawiya wax na loolu nee na Seydina Ali moo ma gën te moo ma gën a yeyoo xilaafa gi kon Seydina Ali moo gën a jige dëgg doonte ñoom ñaar ñëpp ay jurit lañ ñoom ñaar ñëpp ay nit dëgg lañ moo tax Yonent bi sax waxoon na ni laa taqumu saa'atu xatta yaqtatila fi'ataani da'waahuma waahidatun xadis bii mi ngi ci Buxaari ak Muslim gaa yi duñ ko nettali nag muy xadis Abi Hurayra muy yawmal qiyaama du taxaw mukk lu dul ñaari kuréel dañuy xeex te ñoom ñëpp ñoo bokk lu ñuy woote niki noonu Yonent bi alayhi salaatu wasalaam
noonu la ko nettalee woon moo tax boroom xam-xam yi wax ne xadis bu wér bii day tegtale ni ñaari kuréel yépp ci saxaaba yonente bi lañ bokk ay julit lañ muy Muawiya ak waa këram ak Seydina Ali ak waa këram kenn ku nekk ñoom mi ngi ci dëgg ndax kenn ku nekk da ngaa ta'wil kenn ku nekk da ngaa ta'wil ndax Seydina Ali moo xeex ak maariquun yooyu nga xam te ne mooy xawaari yi nga xam ne mooy alxaruriya ñi nga xam ne ay chiites la yoon àndoon ak moom bañ génnee ak toppam dafa xeex ak ñoom ba rey leen kon loola kon day wane ni moom moo gën a nekk ci dëgg Seydina Muawiya tamit xawaari yi noonu la def ak ñoom ci xadis bi Ibnu Kasir nee na min dalaa'ili nubuwwa dafa bokk ci li wane ni yonente bi alayhi salaam ab yonente dëgg la ndax nam nettali woon xibaar bi noonu la amee waaye lañ cay dégg ci xadis bi tamit bokk na ci mooy islaamu taifatayni ñaari kuréel yépp ay jurit lañ muy ahlu Sham ak ahlul Iraq waa Iraq ak waa Sham yépp waa Sham muy waa kër Muawiya ak waa Iraq muy waa kër Seydina Ali radiyallahu anhum ajmain ñoom ñépp ay jurit lañ ñoom ñépp ay jurit lañ niki noonu it ñuy déggee ci xadis bi ni kuréel gi gën a jege dëgg mooy kuréel Seydina Ali ak njabootam ñoom ñoo jot atte ba dëgg ñoo am ñaari tuyaaba waaye Muawiya benn tuyaaba rek lay am ndax moom daa juum mujtahid la woon dafa juum am na benn tuyaaba waaye Seydina Ali nag moom mujtahid la woon musib am na ñaari tuyaaba te Yonent bi alayhi salaam moo wax ni ida ijtahada alxaakimu fa asaaba fa lahu ajraan wa ida ijtahada fa axtaa fa lahu ajrun alxadis kon ñu xam ni Muawiya xeex bi mu doon xeex Seydina Ali du woon xeexub xilaafa wala xeexub nguur waaye da doon xeexub ni nañu atte sama mbokk mii di Ousmane ñi ko reyoon nañ leen atte Seydina Ali ni ko loolu njuumte la ci yow fokk nga xaar ba xilaafa gi dëgër loolu rek moo leen jotale ñoom ñaar waaye du leneen kon lañ jotale du mbirum politique dara waaye lii rek la waxtaan yu bari nag boo ko déggee da ngay jàpp ne lañ jotale dafa nekk loo xam te ne xëy na Muawiya dafa génn ci lislaam dafa nangam yooyu yëpp ay xissa la yoo xam te ne dañ koo xalq ngir yàq deru Muawiya radiyallahu taala anhu wa ani sahabati ajmain moo tax Seydina Muawiya jàppewu doon Seydina Ali am noonu comme ni saxaaba yëpp jàppewoon Seydina Ali noonu la jàppewoon Seydina Ali jox ko cër lool moo tax al-Mughira nettali na mu ni biñ waxee Muawiya ni ko Seydina Ali faatu na astaghfirullah waaye biñ waxee Muawiya ni ko Seydina Ali rey nañ ko dafa commencé di jooy yu méttee moom Muawiya soxnaam ni ko looy jooy te nga xeex ak moom yow yaa ngi doon xeex ak moom ba far nañ rey ko kay dum lay méttee nee na mu ni ko wayhaki innaki la tadrina ma faqada annaasu min alfadli walfiqhi wal ilmi yow de xamoo tuskare ñeel na la xamoo dëgg-dëgg lan la nit ñi ñàkk lan la jullit di ñàkk ci ngëneel ak ci dégg diine ak ci xam-xam Seydina Ali mooy ngëneel mooy fiq mooy ilm ñàkk nañ ko tey te ñu xam ni tamit Muawiya bi muy àttee bi mu nekkee amirul muminin saxaaba yépp àndoon nañoo moom ci ak topp ba ci Seydina Alxasan àndoon naa moom ci topp ndax ñoom ñoo ko jox xilaafa gi doonte la ca xew yépp bari na ci maanaam loo xam te ni xëy na yewwute Muawiya feeñ na ci waaye teewut loolu lépp rek comme ni nga ko waxee woon xëy na jàpp na ni bu toogee ci xilaafa gi dana am li mu bëgg ci atte Seydina Ousmane ñi ko reyoon moo tax al imam Ibnu Hazm rahimahullah nee na biñ jaayanteeg Xasan ci boppam Seydina Xasan radiyallahu anhu wa karrama wajhahu moo jox xilaafa gi Muawiya muy dëggal la maamam yonente bi alayhi salaam waxoon ni inna ibni hada sayyid wa sa yuslihu llahu bihi bayna fi'atayni mu ni sama doom ji sama sët bii ab sang la te dinañ dem ba jëmmi jamono am na ñaari kuréel yoo xam dañuy histoire yàlla dana yewenal seen diggante ci sama sët bii moo tax bi Seydina Xasan jëlee xilaafa yi ginnaaw baayam jël ko jox ko Muawiya daal di xalaxam boppam daal di wàcce boppam démissionné jox ko Muawiya moo dëggal la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ni
dana am teret ju bari ju war a tuuru joo xam te ni sama doom ji mooy tax du tuuru ndax moo joxe xilaafa gi wala Seydina Xasan radiallahu anhu bi mu xamee ni bu continuer deret dana tuuru ju baree bari yërmandey maam ju sedd ja ak mox ji saam ba feeñ ci moom mu delloo xilaafa gi mu jël xilaafa gi génne ko kër baayam jox ko Seydina Muawiya nit ñi jaayante ak Seydina Muawiya saxaaba yi ñu bari jaayante ak moom doonte am na ñoo xam te ni amoon nañ tuuti jafe-jafe ak moom niki noonu ñu xam ni li ma wax léegi mooy xadis bi yonent bi saa waxoon xadis Abi Bakrata radiallahu anhu mais yonent bi saa dafa génn benn bis ànd ak Xasan yéeg ci kaw minbar bi fab ko daal ni sama doom jii day ibni hada sayidun wa laalla allaha an yusliha bihi bayna fi'atayni min almuslimin sama doom ji ab sang la te jàpp naa ne yàlla dana yéwénal ci moom diggante ñaari kuréel yu xeex ci jullit yi la wax ñaari kuréel yu xeex ci jullit yi muy wane ne kon waa kër Muawiya ay jullit lañ waa kër Seydina Ali ay jullit lañ xadis boobu mi ngi ci Buxaari xadis bu gudd a gudd la al imam al xaafis ibnu Hajar al Asqalaani amirul muminin fi l xadis nee na bokk na jëriñoo ci xadis bi day wane dëgg-dëgg ni yonente bi ab yonente la waaye day wane tamit ni alxasan boroomi ngëneel yu màgg la ndax moo bàyyi nguur bàyyiw ko ngir faible bàyyiw ko ngir intérêt bàyyiw ko ngir ragal waaye da koo bàyyi ngir xeemeem la nekk fa yàlla da koo bàyyi ngir aar dereti jullit yi loolu la al imam ibnu Hajar al Asqalaani wax ñu bari nag fi ñuy juume mooy dañ naan Seydina Alxasan ak Xuseyn ñoo gën Muawiya lan moo tax kon ñuy jox xilaafa gi Muawiya loolu moom boroom xam-xam yi umma bi yëpp dëppoo nañ ni njiit mën naa jiite ku ko gën ci lislaam njiit mën naa jiite ku ko gën ci lislaam moom njiit mën naa jiite ku ko gën foofu ndax xam nga ni mos Muawiya am na saxaaba yoo xam ñoo ko gën foofu te teew jiit na leen te teew saxaaba yooyu nangu woon nañoo ànd ak moom Abdullah ibn Abbas ci la bokk Abdullah ibn Abbas moo gën Muawiya ndax moo gën a jege yonente bi alayhi salaam te moo ëpp lu mu ànd ak yonente bi alayhi salaatu wasalaam te teewut dafa toppoon ci ginnaaw Muawiya kon loolu du awla yi ñu naan Muawiya kat dafa jiite woon ñu ko gën ba léegi nii ci umma islamiya da nga gis ay njiit yoo xam te nañ jiite leen gën foofu waaye teewut dañ leen di topp ngir li yonente bi alayhi salaam waxoon ni na ngeen topp buur li fekk gisu leen ci moom ak kéefar kon kay xam ngeen ni kon loolu lañ cay déggee mooy kon ndekete mën ngaa topp koo xam te nii xëy na yaa koy gën foofu léeg-léeg sax mu nekk koo xam te nii du tegu ci aw yoon dëgg waaye daal duñ la mën a wax daal Muawiya boroomi ngëneel la Seydina Ali nag moo gën Muawiya ibnu Abi Sufyan ibnu Harb ibnu Umayyata ibnu Abdi Shams ibnu Abdu Manaf ibnu Qusay al Amawi xam ne kon laal na sax ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam moom sax mbokk bi yonente bi la ndax buñ ne ibnu Abdu Manaf ibnu Qusay yaakaar naa kon da ngeen xam ni am na fu mu daje yonente bi alayhi salaam ci ay maam même tamit kër ndeyam sëti Abdu Shams lañ Muawiya nag yàlla def na bi mu nekkee gone yu bari doon na feeñ ci moom yoo xam te nii ci personnalité ak njiit ak dëgër ba tax na bàyyam daan na ko wax naan sama doom ji bopp bi rëy na lool sama doom ji yaakaar naa dina jiite ay nitam yaayam Hind daan ne ko déedéet yow de xamoo kon kii kay waxuma la ay nitam waaye arab yëpp dana leen jiite yi kon firaasa bu ñu amoon ci moom yàlla defal na leen ko bokk na ci ay ngëneelam moom Muawiya ku teel a tuub la ndax fatxu maam bokk na ci ay ngëneelam maam ci fatxu Màkka la tuub kon laa bëgg a wax fatxu Màkka la tuub ànd ak baayam maam ci la tuub bi feeñ waaye la gën a wér mooy ci waxi borom xam mooy amul Xudaybiya ci la tuuboon waaye daf doon nëbbul islaamam ndax baayam tuubagul woon booba te ak njabootam ay mbokkam lañ ko waxoon ne ko boo tuubee nañ la génne dëkk bi nañ la xañ ab dund nañ la toroxal mu nëbb ak tuubam ba fatxu Màkka bi baayam di tuub mu doog a ànd ak moom feeñal ak tuubam waaye moom li gën a wér mooy moo njëkk a tuub ak baayam Abu Sufyaan te amul Xudaybiya ci la tuuboon waaye fatxu Màkka la ko feeñal bokk na ci
xeex yim teewe yawma Xunayn wa yawma Xunaynin Muawiya ànd naag yonent bi alayhi salaam xeex ci ginnaawam. bokk nañ tamit Taif bi yonent bi alayhi salaam di xeex ak waa Taif demoon na ànd ak moom. yonent bi alayhi salaam bi ñu xeexee Xunayn ba pare jox na ko téeméeri gileem ak ñeent fukk ci ay uqiya ci or, ndax daa bokkoon ci mu'allafa qulubuhum moom Muawiya. ndax mu'allafa qulubuhum leen ci mazhab bi dañ koy firee ni mooy ñi tuub te dëgëraguñ dëgg te fañ nekkoon xëy na amoon nañ fa lu baree bari buñ tuubee dees leen di toppatoo. donte lu ëpp ci fuqaha yi dañoo wax ni mu'allafa qulubuhum amatul léegi, waaye ala kulli haal Muawiya ci la bokkoon. Yonent bi alayhi salaam jox na ko ci yawma Xunayn biñ geeree ba pare jox na ko téeméeri gileem, jox ko ñeent fukki ugiya yoo xam te ne or la. jox ko ñeent fukki ugiya yoo xam te ni or la. kon loolu ci ay ngëneelam la kon yonent bi kon teel na koo xàmmee teel koo bàyyi xel kon moom Muawiya ibn Abi Sufyaan. niki noonu moom Muawiya ibn Abi Sufyaan ku amoon ak may la ci histoire, ku amoon ak may la ci politique, waaye ku amoon personnalité la ñëpp bàyyi ko xel. moo tax daan nañ ko wax naan inna asha Muawiyatu saada qawmahu. Muawiya bu guddee fan dana yilif aw nitam bu ko bàyyam Musaa wax sax yaayam daan ko déedéet pas aw nitam waaye arab yëpp dana leen jiite. moo tax bi Yonent bi alayhi salaam nekk bokkoon na ci ñi daa bind wahyu. am na ñu koy wedd nag naan daawul bind wahyu, waaye Yonent bi rek laa bindal. waaye bindal Yonent bi rek ngëneel la, bindal Yonent bi alayhi salaam rek ngëneel la. donte kutubu siyar yëpp nett nañ ni bokkoon na ci ñi daa bind wahyu. ku bari woon yërmande la, waaye ku amoon personnalité, ku amoon xayba la. ko boo ko gisee rek da nga koy wekk. bari na ay liggéey yu mu def ci lislaam. tanzimul barid bokk na ci alxuraas yu bari bari ci lislaam yoo xam te ni moom Muawiya ibn Abi Sufyaan moo ko def. bokk na ci it saxaaba yu bari jaayante woon ak moom mu nekk xalifa. njuumte lam mujjee juum nag mooy bi muy demee boo xam ne day faatu ci la gaar doomam Yazid kàccoor bu bon booba, ci la sàkkoo ci moom mu nekk xalifa bi, sàkkoo ci nit ñi ñu jaayanteeg moom. loolu lañ njuumte la ci moom rek xëy na dañ ay yeneen jëfam yu baax yi mu defoon, guerre Xunayn bi mu teewoon ak Taif ak yeneen yi mu defal Yonent bi sax dana effacé loola insha allah. ak Yonent bi moo ñu waxoon nañu lañ def ci lu baax yéen mën leen koo def mukk, ak lu mu bari bari li ngeen def ci lu baax ñoom lañ def ci lu baax lu mu tuuti moo ëpp la ngeen def yéen. ñun ñi xëy soo ba ngoon nekk ci ak mooy yàlla, nekk ci wax lu suñu yoon nekkut, nekk ci tudd ay jàmbur, ay nit ñu baax, duñ matal suñu diine, duñ xëy matal suñu alxuraan na mu war a mate, duñ xëy matal suñu naafila na mu war a mate, léeg-léeg sa julli waxtu yu juróom dañ koy xaw a tardé. naka la ñuy sampe suñu làmmiñ ci koo xamante ni jël na jaaseem ànd ak Yonent bi alayhi salaam wutali faatu. jël na jaaseem ànd ak Yonent bi alayhi salaam wutali faatu, nekk ab saxaabi bu màgg, jiite jullit yi 20 fukki at yoo xamante ni lislaam amul benn jafe-jafe, mën naa ko wax daanaka. kon ñu bàyyi xel bu baax a baax ni ab saxaabi la. Yonent bi defoon na ko gouverneur, daan na ko bindloo wala daan na ko bindloo wahyu. fekke na geeru Xunayn, fekke na Taif. Yonent bi alayhi salaam bàyyi woon ko xel lool. amaa nag yenn yi ñuy wax ci moom lu mel ni ñaan Yonent bi bu ko woolu bay na bis mu yeex a ñëw wala ba mu bañ a ñëw, Yonent bi daal ma laa ashbaha allahu batnahu, yàlla bu yàlla suural ab biiram. loolu moom kaf la. Yonent bi alayhi salaam wax na Muaaz ni koy sakilat ko ummuka, na la sa ndey ñàkk, wax na ko. niki noonu ñu bari ci saxaaba yi Yonent bi daan na kaf ak ñoom. am na ndaw su ñëw rek ci Yonent bi alayhi salaam, benn meer, Yonent bi ni ko ak màggat du dugg aljanna, meer buy jooy. Yonent bi wool waa ko ni ko la ma ci jublu mooy inna anshanahunna inshaan fa ja'alnahunna abkaran urban atraban li ashabil yamin. kuy dugg aljanna dañ lay defaat ba nga nekkaat xale, moo tax rek ma wax loolu. kon Yonent bi kon daan na kaf ak saxaaba yi, daan na waxtaan ak ñoom, daan leen tooñ. kon bu Yonent bi alayhi salaam ne Muawiya yàlla bu yàlla suural biiram, xëy na ak kaf la woon ci moom rek.
yonent bi sax moo doon kaf ak moom rek waaye buñ ca jëlee mukk ni ay xas lay doon ci moom abadan yonent bi du xas saxaaba du xas sax nit ku bon rawat na saxaaba yi nga xamante ne ay saxaabaam lañ mu dund juróom-ñaar fukki at ak ñett am nañu juróom-ñett fukki at ak ñett waaye ala kulli xaal ak wuute la bi muy faatu it comme niñ ko waxee dafa woo doomam ngir ñu jaayante moom waaye bi mu ko woowee nag ku mel ni Xuseyn dafa daal di bañ moom dañ du jaayante ak Yazid ibn Muawiya te loolu am na ci droit ndax xilaafa gi du ahd nekkul loo xam yaay xool ko la neex nga teg ko fi ni ki noonu it Yazid ibn Muawiya du saxaabi ab taabiin la ndax gis na saxaabi mooy bàyyam waaye ab kàccoor la woon moom umma bi yëpp dëppoo nañ ni ab kàccoor la woon waaye nag duñ ko génne ci lislaam ndax dañuy wax ni murtakibul kabira moom taxtal machia ñun ahlu sunna wal jamaa la ñuy wax kii def lu bon te teewul mi ngi nekk ab julit su neexee yàlla mu jégal ko su neexee yàlla mu eyoo ay duma ànd ak nag ni jégal suñu borom moom moo gën a yaatu lépp la xaafiru dan bi wa qaabil tabi shadid xawdi tawli leen ci saxaaba yi ñoo lànkoon ku mel ne Abdullah ibn Zubayr daanaka sax ak faatoom ci loolu bàyyi ko ñoo lànkoon duñ jaayanteeg moom ci la fitna yi gën a continuer nag ba tey suñ jëmmi jamono ni waaye fitna yi daa mel ni dafa weesu fitna yi deret ñu jógee ci loola ñun nag ñu def ko fitna yi làmmiñ di ko waxtaane te amaluñu benn njariñ ndax la tax amaluñu benn njariñ mooy dëgg moom fa yàlla rek lay feeñee li tax amaluñu benn njariñ it mooy ñoom ñëpp ay saxaaba lañ te ñun ñëpp dëppoo nañu Seydina Ali moo gën Muawiya waaye Muawiya moo ñu gën ñun kon nag loolu mooy mbir mi ñetteel bi silsila laaj bëggoon rek leeral wa axiru da'waana alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh a'uuzu billahi min ashaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina muhammadin